asalaamaaleykum waa diwaan bi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di andi ay leeral ci loolu ma sëñ Abdoulahi moomu di laaj ci mbirum 100 francs yu président Ousmane yooyu 100 francs yi président Ousmane Sonko for tey ci yor-yorub aljuma ji ci bi muy dox foofu ci mbedd mi ci wetu këram ci di ngeen ko gisee ci média yi loolu message bu fort la ni ma ko waxee woon sëñ Abdoulahi léegi message bu fort la. karaama la goo xam ne suñ borom da koo jox président Ousmane ci bu ko xamee karaama nag des na ko jox waliyu loolu itam day laaj ma leeral ne Ousmane dafa bokk ci awliyaaw yi yàlla daa wax ci alquranul karim ne mooy ñi ko ragal ay awliyaaw mooy ñi ko ragal Ousmane ci ñooñu la bokk ñi ragal yàlla ñooy awliyaaw yi suñu borom yi karaama nag awliyaaw waliyu moo koy am waliyu wu ne day am karaama waliyu lañ koy jox mu'jiza ab yonente lañ koy jox mu'jiza ab yonente lañ koy jox yonente nag du wàccaat ginnaaw sayyidina Muhammad sallallahu wa sallam karaama nag day wàcc ci awliyaaw yi Ousmane ci awliyaaw yi la ndax yàlla moo wax ci alquran ne ay awliyaaw mooy ñi ko ragal te ragal gi moom defe naa yéen ñëpp a ko seede ci li ñu xam ci ak ragal yàlla kon loolu karaama la ci moom waaye nag yatu karaama la woo xam ne boo ko xamee ndax karaama dañ ko jox waliyu mu jëfandikoo ko ci yàkkamti yàlla nattu ko ca ko kim nekki nga xam ne mu'jiza dañ koy jox ab yonent mu jëfandikoo ko ci yàkkamti yàlla nattu ko ci kon Ousmane am nga karaama waaye bul ko yàkkamti waaye bul tàggoog moom mukk ba ngay tàbbi pale ñaar fukki dërëm yooyu ñaari message yu foora ngi ci yoo xam ne benn bi yaa ko moom benn bi askanu Sénégal ko moom ci buñ ko xamee message bi ci askanu Sénégal am mooy Ousmane daa for ñaar fukki dërëm xaalis la bu weex tàll forul téeméer forul juróomi dërëm forul 200 ndax yooyu yëpp mën naa bañ a weex waaye 100 francs la for xaalis bu weex tàll na ngeen xam ne message bi ñu ci am ñun askan wi mooy bu ngeen jiitalee Ousmane xaalis bu weex tàll la ngi ci seen kanam. bu ngeen jiitalee Ousmane xaalis bu weex tàll alal ju weex tàll la ngi ci seen kanam yéen askanu Sénégal ci bu ngeen ko xamee bu ngeen jiitalee Ousmane alal ju weex tàll la ngi ci seen kanam Ousmane ban message nga am ci ñaar fukk yi mooy bul tàggoog moom ba ngay tàbbi pale yatu karaama la woo xam ne xol boo ko dóor mu nooy ëllëg système bii ngay xeex boo nekkee biir pale saa boo amee koo dugal ci groupe bi nga xam ne ñooy ànd ak yow liggéey bi bu naree yàq système bi woo ko ngeen toog yëkkatil 100 francs yi ne ko tegg ci kaw taabal ji ne ko lii lu ma mën a la xaalis nga ne ko keroog ba ma koy for yor ajjuma ja te mu naan ga ma newoon xàmmewu ma ko tey jii nga xam ne fu ma jaar mu dem ngir fa ma tolloon ci wàllug finance ak tey jii nga xam ne caisse noire mi ngi ci sama loxo xàmmewu ma ko ak keroog bi may for 100 francs yi ci suuf. yetu karaama la woo xam ne xol boo ko dóor dana nooy nepp yëg loo xam ne ci son borom mësu koo yëg lu jiitu kero te kenn mënu ko woon a waar ba mu yëg 100 francs yi Ousmane yàlla ngi ciy wax ak yow gaw gi ñu gaw sa kër tey sax ci yawmul jumaa ji bàyyil xel ne Sayyidina Ousmane ñetteelu xalifa ba gawoon nañ këram 40 yawman wa 49 jours yoo xam ne dañ ko tere lépp bu la gaw kër metti yàlla jox na la yetu karaama denc ko bul tàggoog moom de dénk ko kenn ci sa umanaaw yi ñi la wër waaye nag xaalis la de message beneen mi ngi ciy wax ak yow ci ne xaalis la entourage bi na nga ko gën a seere na nga gën a sabablu yàlla la lépp a ngi ci loxoom waaw wa tawakkal ala al-hayyi alladi laa yamut waaye nag del sàkkal yàlla aw lay yàlla mag ñi day wax ne boo ko ne may ma nangam danaa la sàkkal maw lay kon gën a la fonk entourage bi te wattu nit ku yees asalaamaaleykum